ci ay lëndëm ca ibilisu som ñu ci gënam di ñu bakkee ki ay ndëndëm ñi ree rek mu ñuy bëggee mana fay wir dadam dama hisbul bahri sampama di ngat bahru xam-xama mooy Baay Ñas mi ñuy bëggee Baay Ñas gis ma xamme ma def yërmande génne ma sub ma dir mu jës bu ma iskay leer gi ñuy bëggee ñun say ndongo ñoo firaw ndax leer yin jëlee ci yow dañuy naaw rek di jëm ca kaw kon kay fekk ñu lay bëggee Baay Ñas bañ ko xopp la ku ko di ñet mu jàpp la faj la leer gi topp la ngay ree rek di koy bëggee Baay Ñas yaay jëriñ ku ne nit malaaka ak jinne yaay rawxaan bi daj fu ne kon kay fekk ñu koy bëggee ñun say ndongo ñoo firaw Baay Ñas ndax leer yi jëlee ci yow dañuy naaw rek di jëm ca kaw kon kay fekk ñu lay bëggee Baay Ñas yaa fi man ki man ñi fi man yaa ko man taman wilaani Baay Ñas moo fi man moom Baay rek lay bëggee Baay Maxtaar ka doo ku ndaw ku la xam sax duwul ku ndaw takki la def kay ngaraw ba faw mooy Baay Ñas mi lay bëggee Baay Maxtaar ko doo ku ndaw ku ko xam sax duwul ku ndaw ki ko def kay mu raw ba faw mooy Baay Ñas mi ñuy bëggee maam Ibrahima Faal la jël léppam def ko muy njëriñ te naan barxaama yaay sëriñ ñun yow rek la ñuy bëggee maam Ibrahima Faal la jël léppam def ko benn njël te naan barxaama yaay sëriñ ñun yow rek la ñuy bëggee Baay Ñas ca fóode ya comme Qur'an ca téere ya teg na tànko xutbu ya lii moo tax ñu koy bëggee noon yi ñàkk ngeen xorom mama lee du seen morom moo leen raw fa seen borom moom Baay rekk lay bëggee Baay daam kaa nga ne ca tun daam in xaala kun yakun ki ko rangal garaatu kun mooy Baay Ñas mi ñuy bëggee Baay Usmaana man ku ne jeng saala duul gu ne moom boof na nit ak jine jeng Baay rekk lay bëggee way na Seydina Alil mooy Oustaz Xalil yu ndaw moo yor mbootu Aliin moom Baay rekk lay bëggee kan moo xeexoon ca Xaybara ñëw doonaat fi Haydara ku ko dingat du mos dara Siise Xutbu lay bëggee man sama xol baa ngi buxu buxi ndax leer gii di ñux ñuxi ñuy ree rek di cuxu cuxi lii moo tax ñu koy bëggee man sama xol baa ngi buxu buxi wala ñun suñu xol yaa ngi bux buxi ndax leer gii di ñux ñuxi ñun ñuy ree rek di cuxu cuxi lii moo tax ñu koy bëggee man sama xol baa ngi bux buxi ndax leer gii di ñux ñuxi may ree rek di cuxu cuxi lii moo tax ma koy bëggee way naa Cerno Alasaan mooy wuru sumar jaan Cerno yàgg nay daan moom Baay rekk lay bëggee Cerno yaa yor mbootu kat mi yaa ñëw dekkal fi kat mi yaa yor lampi maari fa yow Baay rekk ngay bëggee te kon Baay Ñas amul morom di ko wax sax amul xorom ñi ma lim won ma seen morom doon jaamam la ñuy bëggee Baay yow rekk yaay sëriñ ndax yow rekk yor njëriñ te itam ñëpp ngay jëriñ lii moo tax ñu koy bëggee way salaatul fatiha tey moo de banque doy na njëriñ soo bëggee ci seg ya di kalkii si ñee di baraam bokkulee nag baraama bokkul ak gaa yi Baay Ñas fu mu juddoo dir bu ñuul moo sànk gaa ñi baraamu Baay lii mu ñuul nga ñuul bu mu tax yow nga foog ne yaag Baay la yow sa bay du xul moog Baay kenn kaa di baraamu lii mu ñuul nga ñuul bu mu tax yow nga foog ne yaag Baay la yow sa bay du xul moog Baay kenn kaa di baraamu su fi yanka yu njëkk yaa sombi duñ ko daan suukar Baay ñëw di lekk ganaar sol mbasin ya baraamu su fi yanka yu njëkk yaa sombi duñ ko daan suukar Baay ñëw di lekk ganaar sol mbasin ya baraamu moom bam ñëwee xewal boro dee kaa la weer ñu roy ko ci ñoom Baay tax sëriñ si di noos jiite mbëgga baraamu
bokkuleen ak barahaamu bokkul ak gaa yi Baay Ñas fu mu juddoo der bu ñuul moo sànq gaa ñi barahaamu nekk ab sénégalais Baay juddoo Sénégal gi soo xamul sas bu rëy ngay weddi Seydi Barahaamu dak sa fii ci biir Saalum Baay juddoo ci biir Saalum ndimbalal yàlla rek kay tax nga gëm ko Barahaamu boo duggee ci ab oto toog yëg ne am moteur newu ca kersa bam la na nga laaj paas ba werse Barahaamu waajuloo demoo ba pare woote nan dangaa bëgg a dem yaa ngi loru ñu lay wuyu si yóbbu leen ca Barahaamu way safoor si laa di waxal xam kadar moteur ne hucca client yi yekkale leen jox ko Seydi Barahaamu ñun wee sunu ñu naxantu yi wax mu leer a des gaañi waa ji wax ci ñun ba mu leer moo di Seydi Barahaamu guy gi takk jër-jër yi leer manta yàgg bam la tëyee leer ga sax du fay du gëm moo de leeri Barahaamu portable bu amee koddoo ci woote fekk ñëwuloo de ko tey ca suñu waaja xay na moo di Barahaamu te doxu leen doxu ñaxtu client yi yàlla wax verse passe juróom fukki at yégguloo ca Barahaamu doxu ñaxtu war na ko am ab sëriñ mu sax di la nax jàmbaru yi rek kuy boromam kay ko ñaxtu Barahaamu gouvernement bi tey ñi fi ne ñoo ngi ñaxtu liñ bëgg ñoom yàlla ku mi jël na nga dox ñaxtu jëm ca Barahaamu te gouvernement hu yàlla bi tey président bi mooy min ka ku sa sëriñ waxul lu la leer kay ko ñaxtu Barahaamu bàyyu haadi boo yeexoon gaañu sanku ñu ñun tuuti gaañu noggatuñu yaa ñu wallu Barahaamu tañ de sekkare gaañi lañ ñu bon nga wàññu ko ñun lañ ñu doon tiitaroote la paleer na Barahaamu te cig lëndëm lañ ñu fekkoon xame hun bii fuuyi way machine bi weer gaañi moo di Seydi Barahaamu ku ci am bii foo tey man ci yàlla lay kaddoo bul ko jaay ñu ànd ak bàyyi xame nañ ko Barahaamu gom dara mu ca daaral fukki yar nga def kaala hemutul gunay bàyyi yeewu nañ ca Barahaamu gom dara mu ca daaral fukki yar nga def kaala hemutul gunay bàyyi yeewu nañ ca Barahaamu guy gi takk jëri del leer na man te yàgg bam la téye leer ga sax du fay du gëmu moo de leeri Barahaamu am na li man sant Barahaamu sant war na jaam ñun ñi jaam ñi yàlla jagleel Seydi Barahaamu hamdan liman sant Barahaamu sant war na jaam ñi jaam ñi yàlla jagleel Seydi Barahaamu kon hamdan liman sant Barahaamu sant war na jaam ñi jaam ñi yàlla jagleel Seydi Barahaamu